yow mi daa la war a gis kontaan. waaw. bàyyi jooy de bàyyi jooy. nit ñi métti na trop nag. bàyyi jooy. fii la waaw fii la kaay fii ma sëmee. waaw fii la. ñëw fii nekk célibataire la fii amul subi daal de. oui. bisimilah. dëgg ay amul ay subi daal de. ñun dëkk ba ñoo tamu subi daal. toogal foofu. ñoo tamu subi daal. mën naa fi meeku de. bisimilah. waaw waaw. ya illa. li wuute naa payaas bi mu daan tëdd dëkk bu de. ca. ya illa. man naa lo. maam la li. wuute naa sama payaas ba ci dëkk bu de. ngay tëdd matti naa la doog. ne la tey ay su waaj saale. Allah moo di buur gëm ko di lu wóor kàddoom di lu foor mooy ko di satoo. Allah moo di buur gëm ko di. tey. ay kay mo ak kay rey yaa ngi àddina de yaa ngi àddina de wuy yaay yooyu daa tàng nag. allahumma salli wa sallim ala Seydina Bilal tey du ma sa saaga nag. waaye ngeen ku nekk àjjana de mais àjjana numéro 2. Allah du la neex ngay tëddee nag. aujourd'hui je suis fier d'être venu ici. On va parler incroyable jusqu'à la paix. ndeysaan moom Sidi Rama ba nekkoon fàtte yow. ndeysaan. mais daal garaawul quoi comme instant fii moom nooy na nii yii ñoo gën a neex ci koor. waay yow. mais koor pajaas. mais yow doo si sa dàll bi. non man nii laay tëddee. comme instant yi moom xëdd mbaa xëdd bi dina neex rek. lii day yaa xëdd bii fii. xëdd de xoolal tëdd nelaw ba 2 heures. jug julli 2 heures saralaat ba timis jug ndaw reer tëddaat. ndeysaan. mooy yaa ngi fàtte ko rek kuy naan. Rama lave les linges et Abdou se salue avec madame J. xaw ma lan ay incroyable jusqu'à la paix daal ay yëpp xala jeexee. ay yow boobu ba neexoon nag. ba ngay nekk dëkk ba nag tajoon nga fa nag. daa tàng nag. yaakaaral ci moom jox ko li mu moom ndax mooy kii la moom lii de bum la yéem. lii de bum la yéem. lu dul di la ñaanal Yàlla mi fay. waa nit ñi la mën a dal te dafa mel ni dafa dof. la ilaha illallah xool dañuy nelawee. xaaral ñi la mën a dal. ah maa nekk ni dañoo dof wala la. damay dellu dëkk ba. dofoo fa damay dellu dëkk ba. noppi la. ni nga yéex a. ba nga foto la xel laa bëgg noppi lew maa nga fom sa rongo bi. ni nga yéex a. man xën heure bi nga naan xën. waaye yéen yow di nga yéex a yow. bul 7 heures nga ngi ma yee xëdd. lan yow da ngeen ma yàpp wala lan. dañoo kàlla mi xam nga laa bëgg nga jug dem uti liggéey te bu ko fi bàyyi. wax naa lu ma la wax man maa ngi ñu egg si biir. waa Ndiaye dégg naa la. duñ leen sóoraale si seen ndimbal li di leen tuutal ñoom fu ñu fan la sànni téléphone am. oui allo. oui Malick. oui ça va si loo nekk. oui maa ngi nii alhamdulilah. yaa ngi si jàmm. waaw c'est juste que ni sama bâtiment bi laa bëggoon nga ñëwaat xoolaatal moo ñu def finition bi yeggale ko gaaw mu jeex. sama nijaay nag dof la xam naa buñ jugul dem xëy moom bu ñëwee daf ñuy rey. maa xëyul la xëyul. non nañ dem rek nañ dem. maa xëyul. non nañ dem rek nañ dem. su ko amatul nañ dem.
tuutal ñoom fu ñu mën a ne waa ñooñu Qur'an na ngeen bàyyi xel li waaw loolu rek laa soxla instant bi nii non loolu rek laa soxla instant bi nii oui troisième étage laa la yóbbu booy xam nga man du ma def yooyu comme taw bu simple bi nii du ma ko def non birig yeeg suuf seeg instant bi suuf si moo des waaw. nga may xaalis fii daay tabax kër de. nga ñëw comme genre xol tabax ko ba mu mool rek taxaw acca gar. waaye néegi ñax yooyu noonu. xaar deuxième daal néegi ñax yi. kër néegi ñax yi. su ma amee xaalis du ma tabax kër dëkk ba de. dëkk ba ay néegu ñax rek ñoo fa nekk. fii laay tabax kër xam naa su ma amee xaalis. man it de waa dëkk ba duñ ma gis damay tabax kër. waa dëkk bi yëpp fii loolu neex na de. fii wet la def. fii boy fii kay dafa wét Dakar fii dafa wét. gis nañ nit. kii du nit de kii di personne. bon yow xamee woon nit ak personne. kañ dem laaj ko ba xam. mu boole ñu ay nit wala moom mii sànq ba léegi sànq kii. nañ ko laaj ba xam gisu fi manee bu rek. yooyu rek kuy jël ak manee bu ay. daa mel patron la de. waaw ndoroon na ma ko de ak jël daal ne Ramjiis. kii liggéey boo xalaat si àdduna mun na la kaa jox. waaw xaar man dama patron la tuuti. waaw salaamaaleykum. ak béton bi ah. oui maaleykum salaam. waaw yow sa portable rafet na de. booy bàyyi waaw bul ma daan. waaw bàyyi balaa nga ma daane. waaw damay kii nii rek. waaw bàyyi balaa nga ma. puusal balaa nga dem lii. taxaw leen nii waaw na ngeen def. waaw ñu ngi fi. da si jàmm. ñu ngi si jàmm kay. gasoil fii lay nekk. waaw yow looy sukk mel ni kuy nuyu kilifa quand même bu leen sukk. mel ni kuy nuyu jigéen. waaw yéen la mooy seen problème sax yéen bizarrement nii ngeen ñëw taxaw ni sama dóoru di def n'importe quoi. non ñun xam nga rek sa genre yi xam nga dañ laa gis ngay woote te ñun soo ba léegi ñu ngi wër liggéey. sànq maa ngi dégg ngay wax naan ay da ngaa soxla ay éléments affaire yooyu noonu ñu ngi pare na ñun ñooy ancien yoo xalaat ñuy tabax ay immeuble. ñu ngi. mooy yaa ngi fàttali kii monument Paris bi ma ba gars yi di wax dañoo soxla plan yeeg yooyu. xam nga di kii ñun ñoo indi kepp xam nga gaa indi kepp gisoo daal def nii rek def nii. ñun la. ñun ñoo indi kepp bi gars yi jël kii bi ñoo ko tabax. waaw loolu yëpp dëgg la. waaw waaye léegi quel est votre problème laa wax ban liggéey ngeen bëgg man instant ay manœuvre laa soxla. quel métier vous faites wala mooy lan. pale ñun la ñoo ko tabax. yaa ngi dégg. waaw Amérique bi ngay dégg noonu ay temps ay ñax kese la woon. ñun ñoo defar plan yëpp tabax lépp ay ancien nañ laa wax ni. la mooy ancien yéen daa mel ni déggoo leen li ngeen wax nii yëpp maanaam. xam nga loolu yëpp dëgg la mais man damaa bëgg ngeen wax ma juste ñaata ngeen may liggéey lee laa fi am pour liggéey. kon dañuy jox liggéey. briques yi nii briques yéene. waaw moom laa bëgg a déplacer yóbbu ko ci buntu kër gi fële maçon baa ngi ñëw loolu rek laa leen sant. loolu kese. briques yéene yéene ma seen ne. non boo leen ko bëggul liggéey rek bàyyi leen ko jarul ma leen ko wax ngeen waaw. tu m'as fait de rire. moi boo leen liggéeyul rek wax leen. moi ay manœuvre laa soxla. lii ngay wax dañ koo xet. 3 mois on juste par ici rek. waaw si tu veux on plus là-bas jusque là-bas. maanaam comme ñun boo bëggee rek ñu liggéey lu ëpp lii daal. si France ma laaj leen da ngeen mën kaa liggéey wala mënoo leen kaa liggéey loolu laa bëgg. pare nañ pour liggéey. ñaar laa leen fay nga ne. 15000. yow yaa sopp ba mu xaale fay ñett téeméer. إسلامي